Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ñaari nit muy ku ñuy wax alxaaji Mbàkke yu fay doon jëwriñi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndakaaru ak li ko wër bi nu koy tëje mooy ku ñuy wax Abdoulaye Lam doon journaliste doon sunu magu taalibe moom it ak ci métier mi danoo gis ne seen wax yi ñu bari dañ cee génn di ci wax xañ na ku nekk nag yaa xam ni nga ko déggee ak nan nga ci war a waxe man nag façon bii laa ci bëgg a waxe mooy gis naa ne communication bi am na tuuti njuumte ci Alaaji Mbàkke yu fay ak Ablaye Lam waaye li ko jiitut ñu ma feeñal sama cofeel xañ na loolu mën naa am dëngal wax ji ci ki koy déglu ndax bëgg a wax ci mbir wane ne ak cofeel am na ca waaye wallahi loolu moo am ci man moo tax ñi koy déglu booboo ñu dégloo ko noonu ñoo xam nga àttekat bi mënut ne day àtte ñaar ñu dikk di xuloo mu leen di àtte dikk ne yow sama xarit nga loolu lislaam da koy bañ sax waaye ànd ak lu mën a doon loolu moo nekk dëggu ci man waaye wax ji nag dinaa fexe ba li ma ciy wax yàlla rek a tax ak ab yonentam te dëgg lay doon it ci sama xol mooy njuumteel communication am na ci Alaaji Mbàkke wu xam naa li ko yóbbee lii mooy day déglu li ko nit ñi wax wala boog nit ñi dañ koy gaaral liñ koy wax te duñ jël la gën a rafet ñu koy indil di ko gaaral yenn saa yi dañ koy gaaral ku ko am noonam wala ku ko wax lu bokkut ak loolu ndax ca korite ga bi ñu defee xutba dafa génnoon mu wax ne nguur gi fi nekk nanu fexe ba ñu yolomal ak i tamit ñu xëcc jàmm ñu bañ a toppante ak fayonte fexe te loolu day tax réew du am ak dal du am jàmm ñoom nan woote jàmm te jéem a kii daal jéem a yolomal bañ a topp nit ñi ci ay kii ak yooyu loolu moo indi li xale yu bare ñu bari génn ca waxe ko nu bokkut ak noo xamin ba tax na communication bi mu jógee dafa am baat bu ca taqal bu xajamal tuuti boo xamante ni dëgg-dëgg wutiwut woon ca dara te li ko waral rek mooy mer mooy indi noonu ak saytaane di la waxeel nii defeel nii nga ngëpp loola lu yàgg mooy li mu wax ne réew mi ci laa bokk am naa ci xalaat waaye day def soo waxee ay sàmba boy yu tekkiwul dara ci réew mi loolu nangul nan ko ne réew mi ci la bokk ndax mag la bu doon liggéey ci état retraité na bu yàgg réew mi exercice na ci koo xam ne dem nga ba cité ci réew mi dañuy wax cité Alaaji Mbàkke yu fay dem ba employé ci réew mi am nga fi ay employé ba jonne tey am nga ñoo xamante ni li yaa leen employé di leen fay ñuy yóbbu seen kër di ci suturlaw ba noppi mag nga am nga expérience kooku war ngaa wax cim réew ku la ne waroo ci wax de yàlla xamul loo te it li réew soxla ci nit yëpp am nga ko am nga masàllaa loo mën a suturlawoo te yéene nga ko ay nit kooku war nga am ci xalaat ab liggéeykat ngay tamit kooku war nga am xalaat ca réew ma ndax réew yooyu la soxla ku am xam-xam ku nangoo liggéey ku nangoo exercice te yooyu yaa ngi koy def waaye amaana pin war di xool moom mooy jëmmam na xool ne jëmmi représentation xalifa général la du Alaaji Mbàkke fay mu nekk këram rek toog ak njabootam déedéet saa bu yëkkatee kàddoom mooy kàdduk sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ko fi teg te communication bi wàccaay wi mu war a am ci moom communication doonatut communication boo xam ne dañ koy kar rek tàllal koy micro noo gisee mbir mi mu daal di wax li muy wax daal di dem wala buy wax sax day dox di dem déedéet communication dafa am nu koy xaar ñun buñ gisee émaasam dañ naa Mbàkke wu ndax day bëgg a wax sëñ bi da koo jox ndigal mu nuy jottali wala lan la bëgg a wax wala déet
duñ ko wutalee sëriñ bu bëgg a wax ndax dañuy jàpp ne li muy bëgg a wax moom ci sëriñ bi la ko jëlee wala ci sëriñ bi la ko jëmee kon saa buy wax bu ñu gisee émaasam ci télé doonut lu woyof kàddoom ci rajo wala ci télévision doonut lu woyof ndax kàddu sëriñ bi ak émaasu sëriñ bi la yor kon yooyu dañ ko koy xoole di ko bàyyee xel moo tax buy wax tey xoolal tey ku ko seen émaasam ba ci sëñ mag bi tey bu seenoon mbàkk yu fay émaasam dina ko xool ndax day wax ne mbàkk xañ na ci yoon wi lay wax wala ci nangam lay wax waaye ñu dégg ñu ne am na nit ñoo xam mu dégg kàddoom mu wax ba noppi ñu dégg ñu ne am na ñoo xam ñu tekkiwul dara ay sàmba booy leen loolu jagaar naan kenn xaaru ko ci kàddoom ànd ak loolu lépp nag mooy internet bi xañ na da koo bàyyi xel wala ñu di jiw kii yu mel noonu yooyu ñuy wax ci moom yooyu ñi koy jottali buñ ko jottali yi ñuy wax ci moom di ko ñàkk ba jubóog moom wala di ko ca ŋàññ wala njuumtel kii moom bu nan koy indil lu ñiy wax ci moom lu baax ndax loolu la war di dégg loolu la war di déglu mais ñiy wax lu bokkut ak xalaatam ak lu juyoog xalaatam loolu mënu ci dara tey jamono moo toll foofu jamono moo toll waaye moom li ko yàlla jox cër bi ko yàlla jox néewante naag lool muy waxanteeg ñenn ñiy wax lu bokkut ak gisinu boppam ñooñu ñi koy tontu sax war na noo dépassé di tontu ñiy wax ci moom dara ndax faaw nag ñu wax ci moom dara ndax li mu jiite kon moom nan ko dimbali ci wàllu communication du day taseeg nit rek ñu naa ko noo gisee mbir mi noo ko déggee ak bisu communication mooy waxtu wi li ñuy wax ne wax ju nekk dafa am waxtoom wax heure boo xamante ni heure korite la heure tabaski la kooku baaloonte àq la ak ndokkalante ak saafonte bisu feet la bis la boo xam ne kenn waru cee yëkkati kàddu yoo xamante ni kàddu yi déranger la kàddu bisu feet la ci jullit yi bisu feet boobu nag da nga cee war a yëg ne yaa ngi feetu sa kër yëg ni ngi bañ nañ ko ba ñi nga xam ne amuñu sax ay moyens dana bëgg bis boobu ñu bañ a sentir dara lu leen di naqari ñàkk gi ni ñàkk ak toog di xiif ak di marak di naan ak duñu soloog yooyu yëpp danoo wax ne jullit yi nañ leen ko effacer ndax bis boobu du bisam loolu bis boobu nag comme du bisu loolu waroo cee communiquer loo xamante ni ku ko dégg mën naa am fu mu la yóbbu rawatina moom mu am kilifa koo xamante ni imam bi xutba muy sëñ Moussa Abdou Khadir xutba yu mat solo di nga xam ne sëñ Moussa xutbaam boo ko dégloo day fees dell ak alxuraan ak addis fees dell ak njàngaleem sëriñ bi day fees dell ak njàngaleem sëriñ bi kooku bu noppee ñu ne imam bi wax na li mu waroon a wax lépp ñun nan ko dégg li ci desaat mooy ñu topp ko rek moom dafa taxaw fii ci kanamu sëriñ bi ne ko yow jëwriñ nga li jëwriñ baaxoo def nga ko mooy soññe nga 2 milliards nit nag mënulaa dab ci jëf nga raw ko ci jëf mu lay dab ci wax loolu boo ko nangu nan fatt bunt boobu ñu ko nar a dabe waaw jëfkat yi kay dañuy jëf waxkat yi di wax loolu waruma waaye bul fexe ba yow nit ñi duñ la yeb ci jëf bëgg laa yeb ci wax déedéet kon nan ko moytu loolu mag la tey dëgg-dëgg jëwriñ la ju ko mate sax man de wàll woowu dama ko ci ëmbal cofeel ba daanaka kenn mënumaa gaaral ci moom lu tax sama xel wëlbatiku wala sama xol wëlbatiku mooy toujours dama koy xool ci liggéeyub sëriñ bi fi mu ci toll ak ni mu ciy doxee ma ñee ko ci lool nag ndax mënuma ko te li muy def xam naa ne mi ngi koy defee pas-pas ak yéene ak pëstéef koo xamante nii nag dangaa baaxoo soññe waxtu yooyu li baaxoon ñu ngi baal àq ñëpp ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp yal na nu yàlla fekkeloo déwén waaw bu wax ci réew mi jotee ñu wutal ko beneen wàccaayu boppam bu wax ci sëriñ bi ak jotee ñu wutal ko beneen wàccaayu boppam waaw surtout fi jamono toll ci wàllu communication ak moyen wax waaw moom mi ngi ubbi ab télé ngir bëgg cee liggéeyal sëriñ bi fi mu toll télé yi daa bari ni mu ubbee télé la am koo xam ma nga yor téléem ca poosam toog ci saalam yor télé boppam programme bi mu am moom programme bi tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi li kii nag am programme moom leneen moom ki nekk ci saalam yor programme leneen moo tax ma jàpp ne njuumteel communication am na ci xaj na nag àdduna noonu la baaxe ak wax action yi ngay toll ak période bi mën na laa yóbbu ci bari waaye jàpp naa yi ñuy wax ci moom da cee war a sant yàlla bu baax a baax sax da cee war a sant yàlla bu baax a baax waaw ndax juralu ko lu gën a defaru gën a tege ci yoonu bu fekkee liñ koy wax
moom moo leen gën a xam seen bopp. Bu fekkee ne liñ koy wax dëgg la te njuumte la moom mën naa jubanti boppam. Su fekkee du dëgg nag loolu du ko wàññi dara, amul lu mu ko mën a wàññi. Bu ko ñëpp noonu yaay def nangam te loolu defu ko, du ko wàññi dara, du ko lor. Moo tax ma yëg ne njuumteel communication li am na ci béréb bi ak ci waxtu wi ak ci jamono bi. Loolu baax na. Beneen bi ci des mooy lu mu déggoon bu yàgg. Kilifa dafa am yoo xam ne yu ndaw yoo xamante ni jarul ñu la koy dégtal, ndax yow sa communication dafa fort. Communication boo ne indi leen ñu indi, boo leen def leen ñu def, kooku sa communication waroo cee juum. Boo ne indi leen, sëriñ bi nee na jox leen ma ñu jox la. Boo ne sëriñ bi nee na def leen ñu def, ba baat ko yor bala ngaa wax war naa doon lu xaw a wax ju nosu ju baax joo xamante ni bu dikkee ñëpp dañ jege. Ndax sa wax moom wax joo xamante ni samix naa wa atteex naa. waaw kon ñu ngi koy gën a ñaanal baax rek liggéey bi nga xam ne liggéey sëriñ bi la. Taxawaayam yàlla na ko ci yàlla yokk te yàlla gën koo dëgëral. Jàpp naa ne yombul am ko mel ni Mbackiou Faye Ndakaaru mën nga koo bëgg de waaye am ko moom yombul. Sëñ Tuubaa moom am na ko moom wax dëgg yàlla am na ko mel ni Mbackiou Faye nekkal ko. Loolu moom ak cant la. Loolu beneen domaine la sax cadre ci communication bi, loolu moom dañ ciy sant. Beneen bi ci des mooy Père Ablaye Lam yaakaar naa ne njuumteel communication la def. Xañ na nag da nga ko koy nangul, da ngay ku mag mu liggéey ci communication ba agsi fi mu agsi bu toogee tey wax ci lii da ngay xam ne communication la nit mënta maîtriser. Waaye dëgg-dëgg waroon na ko maîtriser ci bu fekkee ay aas la ak yàgg ci. Ndax yàlla defal na ko fasaaxab làmmañ li mu bëgg a wax bu waxee ba noppi di nga xam ne lii la bëggoon a wax. Man na communication yi tamit am na waa bi am na lépp. Ñii ñaan yàlla gën koo yàggal. Tax nañu bari sax bëgg communication jaar ci wetam. Kon bu dikkee ba fii mu waxee wax ji li tax mu doon tuuti njuumteel làmmañ ak mal communication mooy wax ji dafa am jubu ndaxte moom waxam moom orientation la war a doon ak éducation ak guidé yooyu la waxam tu war a doon. Waxam warta doon maanaam nit ki doo da ngay proposer mais doo imposer. Wax ji dafa mel ni daf ci imposer. Tabaski gi naqari na gu mel ni mësu fee jaar te état bi lim digge woon defu ko li nu waxoon réew kenn du ko yore nii. Dafa am loo xam mbirum yàlla la di ŋàññi jamono ju naqari loolu mbirum yàlla la du mbiru état. Nit ñi tamit événement bi dañ koy jëlee noo xamante ni au fond ñoom liñ doon xaar mooy ñu fexe ba nit ñi ñu ne leen fexe leen ba def lu ngeen man tey doxe ndànk ndax yii du mbir moo xamante ni àdduna yemul bisu tey rek suba ne amaan na lu xewaat am na lu war a defaat. Yooyu moo doonoon communication. Moom nee na wàllu wax rek yorul réew te moom buñ ko doon décorer tey di ko féliciter wala di ko ndokkeel ci wax lan koy ndokkeele ba mu juddoo ba léegi wax lan gis mu koy def. Lu mu am ci wax la ko am kon bu mu doyee di wax ñii ñoom it wax lan def ba jot réew mi kon it ñoom it dañ leen di xaar ci jëf waaye nag wax it buñ ko kii ndax réew ci wax ngay fexe ba jot ci boo jotee ya xam liñ digge woon ñi ngi koy def wala defuñu ko loolu ci ñoom lay dellu. Bu fekkee ñi ngi koy def seen waru gar la buñ ko defut war na noo waaj pour def ko li taxawu defagun ko ak tàmbali nañ ko. Yooyu ñoom day dellu ci ñoom ñoo xam ndax ñoo ko waxe woon ñoo waxoon ne dinañ def ñoo waxoon ne dinañ kii buñ tàmbalee ñu xam ne lan nu waxoon ñu ngi koy def bu nu tàmbaleegut ñuy am yaakaar ne xañ na ñu ngi koy kii waaye defu leen ko réew kenn du ko day mel ni ñoom narunu koo def wala dañ koo defut wala dara. Ak doyadil njiitu réew mi ñoom ñu yore état bi doo doyadil seeni pexe ndax li nga war a def mooy da nga war a yow di soññe ak di wax ne nu góorgóorlu nan nu gën a jàppale mais boo waxee ne yii moom day mel ni ñoom ci ñoom la jógee Tabaski gu naqareeg gu kii ak ci transport beeg yooyu yëpp yooyu delluwut am na ci lu dellu ci ñoom mais du lépp nag lenn li nag mbirum yàlla la. ak it jamono mënut neex nag ku bëgg am Tabaski nag wax dëgg yàlla da nga liggéey da nga def dara pour am Tabaski loo defee sa kër ak nangam li ngay def it da ngay xool li mu àttan ak li mu mën a def. dañuy wax ne ñaar bu nu dajee li war a nekk ak li mën a nekk da ngay jël li mën a nekk waaw li war a nekk ak li mën a nekk da ngay jël li mën a nekk li mën a nekk mooy man de xaram 50 000 laa war na am
tey xaram fanweer laa am defal loolu jëlal loolu wàññiwul dara du wàññi yool bi yàlla xar mi nga ko rayaloon daaw xaram 200 junni ak xar mi nga ko rayal tey muy 20 junni loolu amu ci problème yàlla fi mu am xol da mooy sa xol ak taqwaay waaye daaw jëfaloon naa la lii ren jëf déedéet yàlla moom amut loolu yàlla moom tuuti geeg rëy gi moom loolu du problème mu yàlla ndax li ci ëpp lépp ci yow la waaye yàlla li am problème mooy xol bi fan la toll bi ngay def lii fan la toll yenn saay sax li tuuti ëpp ab yool ca la gën a rëy ndax yéene ji kon lii dëgg-dëgg communication bu xaw a juum la waaye ba tey it ñu ngi leen di dellu rek ndax sunu magi taalibe leen Ablaye ko xam yor di wax ci média jàpp naa ne ëmbal nga ko li gis nga ne lim def ci média wax di yàlla bari na lool te it kenn xamewu ko woon yi état yi jaar na fi ba tey mësuñu koo dégg mu waxee façon yu mu mel nii kon te ci koo xamante ni sa carrière ci journaliste sori na lool ñuy ñaan mu mottali ko ba mu àggal boppam fi mu ko bëggee mësut jaar ci fakastali yu mel nii wax de yàlla kon xam naa njuumte la rek lii lépp day wane rek yàlla moom mooy nit ki mat loolu lépp lii lépp am ci Alaaji Mbàkke woog ak yi day wane ne yàlla rek moo mat doomu aadama ju nekk moo tax imaam Malik ne képp koo xamante ni wax nga ku dut borom rawdatu bi am na luñ ciy jël am luñ ciy bàyyi moo tax waxi Alaaji Mbàkke yu am na ñoom lii leen jël ñee bàyyi man mi nag lii laa jël ñi jël la nangul naa leen ko respecté naa leen ko ndax man waxoon naa fi ne te loolu dama koy baamtu dootuma waxati ci nit ngir xool gëstu ay kiyam lu baax koy lay gëstu waaye ay sikk ak yooyu loolu moom sama sikki bopp yi moom ci laa ne siiwe ngéeje mucc waaw ci laa ne siiwe ngéeje mucc sikk yooyu kon ñi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg booleel nit mu jërëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor